gestion bu brevet bi soobu nañu ci niki tey ji liñ ci nemmeeku fële ci lycée Seydou Nourou Tall bokk na ci ay absence ñu bari ñoo xam ne bindu woon nañ war a bokk ci ñaareelu wërngal boobu di ñaareelu session bi kenn gisu leen loolu nag moom mooy li am sax fu bari ci daara yi. Ibrahima Kane demoon ànd fa ak Pape Fall leeral yi dañ ci ànd ak Ibou Kane. comme niñ ko baaxee di defee ci français bi la ñu dooree nag ñaareelu session bi soxal examen BFM ñu ngi fii ci jury unique bu lycée Thierno Seydou Nourou Tall fii wala sax jury B bu lycée Blaise Diagne ndongo yi bi ñu génnee ci salle de classe yi ñu ngi rafetlu épreuve yi. examen BFM deuxième session yi moom les sujets étaient abordables waaw yaakaar nañ daal dinañ ci mën am dara quoi. ba léegi épreuve yi baaxoon na normaloon na. ñu xaar ba ci kanam si ngoon xool ndax dina changer wala déedéet. épreuve yi ñoom yomboon na yombul woon daal mais surveillant yi tamit baaxoon na par rapport ak surveillant première section ñoom dañoo sévéroon. mën naa ne sant yàlla waaw parce que c'était un peu abordable par rapport aux premières sessions. ci ñaareeli pàcc bi soxal examen BFM seetlu gi benn la bëri na ci ay ndongo yoo xam ne teewuñu wala sax ay jiixi jaaxa ci li soxal seeni numéro ba loolee nag indi ay gàllankoor ci ndortalu épreuve yi. liñ ci xaw a jaaxal tuuti mooy nombre absent yi élèves yi ñëwut soo xoolee ñaari téeméer ak fanweer ak ñaar yi war a composé fii ci Seydou Nourou Tall juróom-ñett fukk ak ñaar ñëwuñu donc loolu doy waar la ndaxte li nu amoon habitude di ko gis mooy absent yi ay dañ leen daan compter ci loxoy baaraam. ñun normalement 8 heures la ñu waroon tàmbali liggéey bi mais dañuy ñëw bëgg commencer candidat yu bëri ñëw naan ñoom xamuñu seen numéro. bon candidat bu xamul numéro am doo xam ndax sax bokk na ci sa jury ñu perte ci tuuti temps ñu démarré ay 8h30 yooyu. ci xayma 157 909 candidats ñoom ñoo inscrire fii ci Sénégal yëpp war a sóobu ci examen BFM gi. xanaa rek ñuy wax bonne chance bépp candidat boo xam ne sóobu nga ci examen gi.